أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين سيدنا ومولانا محمد وآله الطاهرين الطيبين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون mbokk yi ñu jàkkaarloog fii ci Safina TV ñu ngi leen di nuyu ci asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di fas yéene dellu siwaat ak yéen ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ci seen émission bii di religion et société. tey nag ñu tànn thème bu am solo ngir waxtaane ko muy wàllu ashirku billah muy bokkaale yàlla, moo xam bokkaale yàlla ci jaamu ko. buñ ne bokkaale rek mooy boole yàlla ak leneen. dafa bari ay façon nag, mën nga boole yàlla ak leneen ci ak jaamu wala boole yàlla ak leneen ci ay wax donte sax jëfoo ko. loolu lañ bëgg a leeral incha allah ba buñ fi jógee mu nekk njëriñ ci ñun, nekk njëriñ ci ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. ndax ku ne xam na ne suñu réew yoon bi nga xam ne moom lañ jël ngir jaamoo ko yàlla te wuute wut ak alquran, wuute wut ak sunna, muy yoonu tasawuf. yoon boobu nag la ko taxoon a jug mooy sellal, leeral diggante nit ki ak boroomam ba nga xam ne nit ki dana egg ci boroomam am li mu bëgg te maanaam am ko nim ko bëggee ci coobare suñ boroom tabaraka wa taala. te yoon boobu nag mooy yoon bi nga xam ne moom lañu suñ mag ñu baax ñi tegaloon, ñu fekkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam. loolu dinañ ci gën a leeral incha allah. lan moo tax nag ñu indi thème bi mooy jaxasoo yi nga xam ne am na ci, jaawale gi nga xam ne dem nañ ba ñi xamul di ko jaawale yoon boobu di yoonu tasawuf, di ko jaawale ak bokkaale. ak ñi nga xam ne ñi ngi woote woone ñi ngi ci biir yoon boobu ba pare di def yoo xam ne day tey xel. moo tax ñu indi waxtaan bi incha allah, danañ ci gën a def ay njàngat ci loolu. comme niñ ko waxee rek, buñ ne ashirku luxatan ci waxu arab mooy nga jàppal yàlla moroom. nga jàppal yàlla moroom koo xam ne nee nga mook yàlla ñoo tolloo, ñoom ngay boole di leen jaamu. wala nga ne kii ndend suñ boroom la tabaraka wa taala, lu mu mën yàlla mën na ko, lu yàlla mën rek mën na ko. bu mu ci yooyu nag suñ boroom tabaraka wa taala ci ay ayat yu bari ci alquran moytuloon nañu ko. ñu ngi jàng ci alquran ne fala taj'alu lillahi andaadan wa antum taalamun. bu leen defal yàlla ay ndend te ba ngeen koy def xam ngeen ko. kon ni nga xamee ne kon ñu bari ci nit ñi réere nañ ko, ñàkk a xam ngir réeral goo xam ne ña leen jiite ñu teg leen comme seeni sëriñ réeral nañ leen ko. ndax sëriñ ñaar la rek, sëriñ bi nga xam ne daf laa wan yàlla ak sëriñ bi nga xam ne daf laa wan boppam. xëy na suñu mag ñi ñoom kaanu ala sunnati al gharra, ñi ngi woon ci yoon bi nga xam ne dafa leer te jub, ci lañ doon woon nit ñi di leen ci teg. waaye xëy na nag bañ fi jógee am na ñenn ci seeni sët ñoo xam ne xëy na teguñ seen tànk fa mag ñi tegoon seen tànk, ndax xëy na àdduna moo leen jiital wala leneen. te bëgguñoo tamit ñàkk mbooloo mi nga xam ne ñoo toppoon seen maam, seeni sët.
ñooña dañuy bëgg ñu topp leen ba léegi. ci loolu nag dala leen jaral ay pexe yu nekk ñu def ko ngir dese nit ñooñu, donte sax ñoom mën nañ ci dem ba ñoom lañuy def ak seeni maam lañ doon def ça n'a rien à voir, maanaam amul lenn loo xam ne moo leen lënkale. loolu nag mooy indi yenn dérive yi, ndax danañ leen gëm looloo xam ne amul, ñoom it ci seen ñàkk xam ñu topp leen ca. loolu nag war na képp koo xam ne boroom xam-xam nga, képp koo xam ne dangay wax ñu lay dégg nga jéem ci yee nit ñi. d'abord ma nga commencé sax ci yar nañu yaree njaboot gi, xamal leen lu baax ak lu bon, ndax topp goo xam ne danga koy topp nit, topp goo xam ne taatun amiya lañ koy wax, topp nit aveuglement, kooku amul ci diine. diine booy topp nit danga koy topp ak xel, donte sax gëm nga ca xol bi lay nekk. la taxoon ñu topp suñ mag ñi mooy yàlla joo xam ne yaakaaroon nañ ko ci ñoom, ñu gën ñoo xam yàlla, wan ñu yoon bi ba ñu egg ci yàlla comme ñoom. loola nag buñ demee ba gisatuñ ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy wuyoo ay sëriñ ci jamono, dañoo war a taxaw xamaat fan la ñuy teg suñu tànk. te loolu dara jiituwu ci lu dul dara jiituwu ci jàng, dara jiituwu ci sàkku xam-xam ba xam fan la ñuy teg suñu tànk, kan lañ war a topp ak kan lañ warul topp. hakaza kon kooku lu mat a bàyyi xel la. kon daal dérive yooyu kon li koy indi mooy ñi nga xam ne wut mbooloo kese moo leen yitteel, waaye leneen yitteelu leen, ñooy dem nag bay dugal nit ñi ci yenn wax yi ak yenn jëfin yi nga xam ne dëppoowut ak sunna, dëppoowut ak alquran. su boobaa nag ñi nga xam ne ñoo contre yoon wii di tasawuf taxaw fee di wax amulay ci suñu kaw, fekk nag loo xam ne dañ ko cee boole la mais bokku ci. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. xaaju bokkaale yàlla nag dafa am ñaar, ak shirkul akbar ak shirkul asgar. bokkaale yàlla gu mag ak bokkaale yàlla gu ndaw. bu njëlee exemple ci bokkaale yàlla gu ndaw, bokk na ci ngistal, ngay jëf-jëf joo xam ne yàlla taxul mutlaxan, xëy na danga bëgg nit ñi gis la wala kontaan ci yow wala lu mel noonu, kooku shirkul asgar la. shirkul asgar boobu nag mën naa dem ba génne nit ci diine te du ko yëg. am na yeneen xeetu shirkul asgar, xam naa danañ ci ñëwaat incha allah. bu dee shirkul akbar nag mooy nga jël lu yàlla moom moomale ko keneen. yàlla moom bind, moo créé asamaan, moo créé suuf, moo créé doomu aadama. yow nga ne sama sëriñ moo créé asamaan ak suuf, moo créé doomu aadama. kooku bokkaale gënu koo màgg, te képp ku ko wax rek génn nga ci diine. boo tuubaatul yow boo dee ci kéefar nga dee, muy lu doy waar, muy lu mat a bàyyi xel tamit. képp koo xam ne aussi participer nga ci wax googu nga wax wala nga jëf ko sax ba mu siiw, moo xam média nga yor wala loo mën di yor nga siiwal ko, yow yaa kooku yéen a yem àtti, ndax yaa ko yeggale foo xam ne waru faa egg. ndax képp koo xam ne day def safaan, ku la ca jàppale ku nekk ci safaan ba la bokk. kon kooku lu mat a bàyyi xel la, bàyyile ko xel suñu média yi. ndax Sénégal day dem ci fan yoo xam ne sax da ngay ragal a seetaan télé, ndax da lay wóor ne boo seetaanee télé wala nga déglu rajo da nga dégg ñu wax ay bokkaale yoo xam ne loo xam ne ça n'a rien à voir avec diine bi ñuy dund, mooy l'islam. bokkul ak dara sunna yonent bi, bokkul ak dara alquran. kon kooku média bi am na ci part de responsabilité bu mag a mag a mag, lu mat a bàyyi xel la. comme ñoom ni ñuy waxee ne éthique ak déontologie, information buy dugg dañ ko war a segg, information bu ñu war a génne dañ ko war a segg avant ñu koy génne. kooku tamit war nañ cee boole diine ji. waaye bu dee diine ji lu ñëw ñu jàllale ngir ragal ay nit wala ngir ragal seen lay dugg seen poche wàññeeku wala yu mel noonu, su boobaa loolu ça pose problème. bokk na ci loo xam ne day yàq société, day réeral nit ñi. bu ñuy teg ay boroom xam-xam ci télé bi aussi
nañ seet ñoo xam ne ñu jàng lañ, ñu am xam-xam lañ, ñu ko mérito lañ, ñu teg leen fa. waaye ñoo xam ne xamuñu dara, ay daanukat lañ, ñoom ay wutkatu xaalis lañ, ay businessman lañ, la ñuy wax ca sëriñ ba ñoom mooy tooyal seen ceeb, seetatuñ ci yàlla, seetatuñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye ñoom nañ wax rek nit ñi di daanu di mbëkk miir yi seen poche di fees. ñu mel noonu kenn waru leen invité ci télé yi. réew mu tas ñoo ko tas, jaxase tarixa yi, indi parparloo ci diine ji kese mooy seen yitte, mooy seen mébét. alors que boroom xam-xam yu sella yaa ngi fi ñoo xam ne bu ñuy wax mën nañoo teg nit ñi au juste milieu, ñu xam lii la, nangam la. parce que tasawuf tarixa yi lu mu bari ñoom ñëpp ñoo bokk benn naanuwaay. buñ ko tegee ci yoon ñoom ñëpp ñoo bokk benn naanuwaay. waaye nag buñ jëlee genre nit yooyu ñu dugal ci àdduna, dugal ci loo xam ne bokk ci, su boobaa loolu mooy indi yenn jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi am ci diggante turux yi, donte ñoom ñëpp benn naanuwaay lañ. ndax boo gisee seeni wax, seeni mbind, ñoom ñëpp benn wax bi la ñuy wax, nan la nit kiy def ba not bakkanam ak ay bànneexam ba egg ci suñ borom bi tabaraka wa taala. kon lu mat a bàyyi xel la. day am solo aussi ñuy indi li nga xam ne mooy waral nit ñi di gëm yenn wax yi ba mu leen di dugal ci bokkaale, ñu dem sax ba di ko jëf. kon loolu mooy ashirku al asghar al akbar, mooy nga wutal yàlla, nga jël loo xam ne yàlla moo ko moom, yàlla rek moo ko jagoo, nga moomale ko nit. moo xam ci jëf nga ko moomale, moo xam ci wax nga ko moomale. shirkul akbar nag dafa am bu feeñ ak bu nëbb. bu feeñ ba mooy ñi nga xam ne dañuy jaamu xiram, ñi nga xam ne dañuy jaamu ay xiram, kooku moom dafa feeñ, dañ koo feeñal, nëbbuñu ko. niki noonu tamit ñi nga xam ne am na loo xam ne dañ koy tuddee shirku tamit, fekk du shirk, loolu tamit mat na leeral. mooy ñi nga xam ne almutatarrifin lañ, xëy na seen déggin soriwul, ñoom zahir rek la ñuy dégg, amuñ xawma seen basira xëy na dafa leerul, ñooy dem ba ne kon topp sëriñ ci shirk yi la bokk, donc ñoom dañ koy def ndax am nañ seeni ñoo xam ne ñoom la ñuy topp, def leen seeni njiit. waaye keneen bu ko defee loolu shirk la, kooku tamit mina taassub, mooy ci parparloo la bokk. man ni sama déggin rek moo wér, mais dégginu keneen wérul. day dugg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne man taassaba fa laysa minna. képp koo xam ne yaa ngi indi parparloo, kooku bokkoo ci ñun. parparloo nag mooy li ma gëm rek mooy dëgg, li ma dégg rek mooy loolu. ku ci nekkul rek yaa ngi ci shirk wala yéefar nga. te képp koo xam ne yéefarloo nga nit wala génn nga ko ci diine, yow ci sa bopp génn nga. kooku la sunna wax. lu mat a bàyyi xel la. ci la ñuy dem kon banaan ziyaare ay bàmmeel, ñoom jàpp nañ ne kon bokkaale la. te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, wax na ci xadis ne tere woon naa leen ngeen ziyaare ji ay bàmmeel, waaye tereetu ma leen ko léegi ndax daf leen fàttali dee. nga dem di ziyaare bàmmeelu nitu yàlla, ñaan ci barkeem moom ku tëdd foofu, donte sax dundatul, ngir yàlla may la nangam ak nangam, nekkul moom ki tëdd nga ñaan, waaye yàlla suñ boroom nga ñaan ngir mu may la. kooku sore na ak bokkaale. waaw sore na ak bokkaale. ñaan ci barke nit, ndax barke bi yàlla moo ko bind ngir mu may la nangam, kooku du bokkaale. kon kooku mat na bàyyi xel. donte sax nekkoo ci bàmmeelam, nga ne yàlla na ma yàlla may nangam ci barke diw, lan moo tax ngay tudd barke bi? jege gum la gën a jege yàlla, yaakaar boo am ne yàlla nangul na ko moo tax. ndax kon la nga yaakaar ba ñaan ci barkeem yépp génnul cadre yàlla. kon joxoo ko loo xam ne yàlla moo ko moom, dendale woo ko ak suñ boroom, kon su boobaa loola dara nekku ci. bokk na ci tamit li nga xam ne mooy shirkul xafi, mooy bokkaale bu nëbbu. bokkaale bu nëbbu dañ koy jël misaal ci comme ñi nga xam ne ay naafeq lañ, wala ñi ñuy tuddee ay zandaxa.
bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dund ay munafiqin lañ leen doon woowee waaye bi mu fi jógee ay zindiq lañ leen di woowee jamu bi moo lay jox zandaqa. ñooñ nag su boobaa seeni bokkaale ndax ñoom mooy képp koo xam ne da ngay feeñal na jullit nga waaye da ngay nëbbu ne yéefar nga boo wéetee mën nga def loo xam ne ay bokkaale mais da nga koy nëbbu moo tax ñu tuddee ko kon bokkaale bu nëbb kooku tamit dana dugal nit safara. hakaza niki noonu tamit am na bokkaale ci pas-pas bokkaale ci pas-pas mooy nga fas ne yàlla de ku am kàttan la waaye diw mi nga xam ne tamit moom laa gëm moom it boroom kàttan la lépp lu yàlla am rek am na ko kooku su boobaa bàyyil yàlla rek nga topp diw benn la kooku pas-pas bu yàqu la lu mat a bàyyi xel la. bokk na tam comme ci niñ ko waxee woon sànq mooy nga di ko wax saa nga jëf ko mooy bokkaale yàlla ci ay wax. bokkaale yàlla ci ay wax nag bokkul ak nga xettaliku ci nitu yàlla bokkul it ak nga def tawassul ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog benn gumba ñëw am lum ko sàkku ci aaju mu ne ko demal nga julli 2 raka nga def tawassul ci man maanaam nga def ma intermédiaire sa diggante ak sa borom nga jaaree ci man ngir sa borom may la sa aaju bi loolu mooy tawassul. mu julli 2 raka def ko kooku xadis bu wér la boo xam ne mi ngi ci téere xadis yi gën a wér te mooy ci Buxaari yi ak ci Muslim. comme loolu am na nag ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënuñoo taxaw fee na tawassul kon dafay nekk bokkaale déedéet mooy ndax yàlla lépp ci tawassul la ko defee ci àdduna fiñ toog nii di wax ngir nit ñu dégg ñu li tawassul la jaaruwaay la ngir li ñuy wax nit ñi mën koo jëriñoo. yàlla lan moo tax bim na mee sos nit jékki-jékkiwul rek di créer ay nit comme ça wala ñuy wàccee ci asamaan di daanu wala ñuy génnee ci suuf waaye ku nekk dafa am fu mu la jaarale ba nga nekk li nga nekk tey loolu tamit jaaruwaay la mooy tawassul. kon àdduna lépp ci tawassul lay dox rawatina nag kon sa diggante ak sa borom. yow mi nga xam ne yaa ngi jàpp ne dangaa tilim ci ay bàkkaar te ku nekk loolu nga war a jàpp boobaa ngay am yaqin te yaqin du dara lu dul dee. loo jàpp leneen lu dul lool rek su boobaa yëg nga sa bopp te su boobaa say jaamu yàlla du dem fenn. loolu la ñuy tuddee kon sellal ci tasawuf maanaam dàq yéem sa bopp dàq ngistal dàq mbooleem loo xam ne dana tax iblis mën a am buntu ci yow ngir yàqal la sa jaamu yàlla. su boobaa nag da nga jàpp ne yow kii nii moo la gën a jege yàlla nga ne xaaral ma jokk ci moom ndax moom xam na yoon bi mu awale ma ci yoon bi ba ma egg fu mu egg kooku mooy tawassul ci wàllu jaamu yàlla. kooku kon kenn mënu ko dàq ndax aaya alquran ñëw na nee na yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wabtaxu ilayhi alwasila. su boobaa nag wàllu istixaasa mooy xettaliku ci sa borom ci ñaan ba sax xettaliku def tawassul ci jëf ju baax joo def kooku sax day wér waaw. ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi nettali ci xadis boo xam ne mi ngi ci saxiixul Buxaari ak Muslim ña nga xam ne dañoo demoon di wuti dem ci àll ba di wuti matt wala am lu ñuy wuti di rëbbi comme niñ ko nettalee ci ahadis yi ñu dem ba dugg ci benn xunt ngir naaj bu tàng wu leen sonaloon léegi nag am benn xeer bu jógee ca kaw daal di fatt buntu xuntum amatuñu nu ñu def pour génn pexe amatul la leen fa génn mooy ku nekk dañ ne ku nekk na seet jëf ju baax joo xam ne daf koo defoon te yàlla rek tax ngistal amu ca yëg sa bopp amu ci nga xettaliku ci jëf jooju ngir yàlla mën ñoo musal génn ñi ci place bi ba ku nekk ci ñoom xettalikoo kee ca jëf ju baax jum doon defal way juróom kee ca mooy yàlla goo xam ne naroon na ko mooy ak jigéen ci jamono boo xam ne jekku na ndaw sa mën a mooy ak moom yàlla waaye xelam delloo siwaat mu bàyyi ko te yàlla rek tax
kee ci ay nit ñum doon liggéeyloo fay ñëpp ba kenn des gisu ko mu dencal ko investiral ko ci ak jur ba loola bari ba mu ñëwee mu jox ko loolu yépp te desalu ci dara yàlla rek tax ku nekk ba nga xettalikoo ci sa jëf jooju nga defoon yàlla daf leen teggi ci balaa boobu ñu nekkoon. jëf nag doomu aadama moo koy def kon doomu aadama moo gën jëf, kon xettaliku ci jëf bu amee kon xettaliku ci ki nga xam ne moo waral jëf war a am. kon kooku lu dagan la, kooku kenn du ko dugal ci bokkaale, bokkul ak bokkaale yàlla. waaye nag il faut nga xam naka lañ koy defee parce que ay sew-sew la, kon kooku lu mat a bàyyi xel la. niki noonu tamit liñ naan shirkul afaal boros nañ ko ci biir wax ji, mooy ngay jaamu yàlla wala ngay sujootal, ngay jaamu keneen ku dul yàlla wala ngay sujootal keneen ku dul yàlla ak yu mel noonu. kon kooku lu mat a bàyyi xel la. kon ñu ñëw ci ñaareelu xaaj bi te mooy ashirkul asxar, mooy lépp loo xam ne daf lay teg ci yoon woo xam ne da lay yóbbu ci shirkul akbar. lépp lu lay teg ci yoon boo xam ne boo ko toppee da nga wutal yàlla ndend, da nga moomale nit loo xam ne yàlla moo ko moom. lépp lu lay teg ci yoon boobu rek kooku la ñuy tuddee kon ashirku al asxar. bokk na ci shirku al asxar mooy loo xam ne jaaruwaay la, sabab la, mooy huwa al iman bil asbab allati lam yazanillah subhanahu wa taala biha. waaw mooy sabab yi nga xam ne yàlla dafa tere, maanaam loo xam ne yàlla dafa tere doomu aadama jëfandikoo ko ngir faj aajoom, nga jaar ca ngir faj sa aajo, kooku dafa xaram. kooku bokkaale la, bokkaale bu ndaw la, ndax mën na laa yóbbu lan ci bokkaale bu mag. niki noonu tamit bokk na ci màggal yenn mbir yi ba jëme ko ci daraja yàlla. màggal dara wala màggal nit ba jàppee ko muy sa yàlla, kooku tamit ci shirkul asxar la. hakaza kon kooku yooyu lu mat a bàyyi xel la, bari na ay façon. bokk na ci nag li ñuy tuddee shirk ba léegi te du bokkaale, mooy ay xeetu ñaan. par exemple léeg-léeg nga dégg ku ne takk téere dafa xaraam, takk téere shirk la. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man àllaqa tamiman fala atamma allahu la. képp koo xam ne takk nga li ñuy tuddee tamim, yàlla bu la yàlla mottali. ñoom tamim boobu dañ koo firee téere, ndax arab yi dañ naan takkal seen doom yi ay loo xam ne du dara, ay béjjën nag wala ay yax wala yu mel noonu, naan pour buñ màggee ñu dëgg rek, yooyu daf leen di defal nangam ak nangam. loolu moom dafa xaraam mutlaxan, ndax du yàlla du yonent bi. amaa nag takk alquran wala sangoo ko wala nga def ci leneen wala nga naan ko, yooyu wala nga di ko sax raayoo, kooku mënul bokk ci bokkaale yàlla, ndax waxu yàlla la. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy gàddaay jógee màkka jëm madinatul munawwara, yàlla dafa wàcc ci moom alquran suratu yasin ba yubsiruun, moom la tari def ko ci suuf, daal di koy suy ñi nga xam ne ñoo toogoon ci buntu këram ngir bu génnee ñu faat ko. ba sax dañuy nettali ñu ne képp koo xam ne suuf si laaloon na la rek ci sa kaw kaala sax dugg nga ci lislaam ngir barke ba. lan moo tax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tariwul yaasin noonu rek dem yoonam, lan moo tax mu def ko ci suuf ëf ko jox leen ko? kooku kon day layal li nga xam ne mooy bind alquran takk ko, day layal bind alquran sangoo ko, day layal bind alquran it naan ko. li gën a dëgër ci tegtal boobu mooy aaya alquran bi wax ne ba'da a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil muminin. dañoo wàcce alquran mu nekk saafara, nekk yërmande ci ñi nga xam ne dañoo gëm. buñ ne shifa boobu mën na am zahir ak baatin. boo koy jàng dégg ko di ko jëfe, saafara la ci sa xol, day leeral sa xol ba bépp jàngoro bu nekkoon sa xol dana ko dindi, muy rëy,
muy ngistal ak lépp loo xam ne du yàlla tey nekk ci xolu doomu aadama di dox digganteem ak yàlla dana ko dindi, ndax loolu dañ koo considéré comme ay feebaru xol. niki noonu tamit zahir bi mën na nekk nga feebar bind alquran ngir nekk gim nekk waxu yàlla nga naan ko wér, wala nga ragal dara nga bind ko takk ko ngir mu musal la, ngir lan waxu yàlla la, ndax wasiila la, jaaruwaay la ngir mucc, nga takk ko ngir mucc, day dugg ci shifa boobu, day dugg tamit ci yërmande boobu. hakaza kon kooku lu dëgër la, dalil bu dëgër la. même sax bu fekkee alquran yi da nga ko booleeg leneen, da nga ko booleeg leneen takk, wala da nga ko booleeg leneen naan, su boobaa tamit barke alquran moo fa nekk. mooy jël gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëloon suuf tefli ci, ndax suuf ku nekk xam na ne mbindeefu yàlla la tamit, mu jël ko tefli ci alquran. kon kooku boo boolee alquran ak leneen it te fasoo ne leneen loola moo la defal li nga am, su boobaa kon loolu lu mën a nekk la. kon kooku ay sew-sew la yoo xam ne faaw ñu di ko leeral nit ñi, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi koy wax di ci réeral ay doom aadama fekk xamuñ li ñuy wax lan la. buñ ne tamim mooy loo xam ne du alquran, takk yax wala takk béjjën wala takk loo xam ne amul benn lien ak waxu suñ boroom, amul benn lien ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte sax la nga takk ñaan la, ak ñaan la goo xam ne ñaan yàlla kese la sax, waaye nekkul loo xam ne ay jet la wala ay wax yoo xam ne kenn xamu ko, ay njabar ak yooyu, su boobaa loola dagan na nga takk ko, dara du ci bokkaale su boobaa. kon kooku lu mat a bàyyi xel la. ñu bëggoon cee kon leeral. kon daal ci tënk rek, ñun ñi nga xam ne dañoo tënku ci ay tariix gëm tasawuf, kon nañ gën a bàyyi xel suñu bopp, nañ gën a bàyyi xel ni ñuy toppee suñuy sëriñ yi nga xam ne yaakaar nañu ñoo ñu mën a yóbbu ci yàlla. gën a xàmmee tamit ñi nga xam ne ñoom lañ war a topp ak ñoo xam ne waruñ leen topp, ndax ki nga xam ne moo la war a yóbbu ci yàlla, lépp loo xam ne jaamu yàlla la moo la ci war a jiitu. yonent bi sallallahu alayhi wasallam de saxaaba yi moom lañ toppoon ngir mu yóbbu leen ci yàlla, ndax qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhbibkumullah. bu fekkee da ngeen a bëgg a egg ci yàlla, da ngeen a bëgg yàlla, na ngeen ma topp ndax yàlla bëggal leen boppam. te al ulama warasatul anbiya, boroom xam-xam yi ñoo fi wuutu yonent yi alayhimu salaatu wassalaam, kon ñoom lañ war a topp ngir egg ci yonent bi mu yóbbu ñu ci yàlla. yonent boobu nag sallallahu alayhi wasallam ba ci ay fanam yu mujj musuñ koo gis mu ñàkk julli ci mbooloo, musuñ koo gis mu def naka su dul noonu. lépp lu mu doon digle moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ciy jiitu. ba tax na bañ laajee Aïcha mooy kan, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne kaana xuluquhul Qur'an aw kama qaalat, daf ne jikkoom moo nekkoon alquran. yeneen nettali di wax ne nekkoon na alquran joo xam ne day dox moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon képp koo xam ne war nañ laa topp, dangaa war a nekk alquran juy dox, dangaa war a nekk koo xam ne dangay roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu topp la ci loolu. hakaza kon suñ mag ñi noonu lañ leen toppoon. ku ci mel ni Cheikh Sidil Hadj Malick teel naa avertir nit ñi ci loolu. Sidil Hadj Malick boo xoolee ni mu wàccee boppam ak li ko yàlla may, li mu am ci ay maqaama, bu fekkoon wan na nit ñi tuuti ci boppam rek, su boobaa kenn waxatu ko. waaye dafa bàyyi lépp wan nit ñi yàllaay kese, nga xam ne bés bu fi jógee képp koo xam ne topp nga yoonam wala yaa ngi ko gëm ba léegi, ca loola ngay nekk. giiru dundam kenn mësu koo gis mu wuteeg julli ci mbooloo, kenn mësu koo gis mu def loo xam ne dafa wuteeg sunna mukk. kon sëriñ yu mel noonu lañ soxla, waaye sëriñ boo xam ne doo ko gis ci jàkka ja, du julli mbooloo, doo ko gis ca géewu wasifa ba, kon kooku lan nga koy toppee? kon kooku lu mat a bàyyi xel la. nañ xam ñi ñu war a topp ak ñi ñu warul topp. te topp nit pour topp ko nii rek amul, waaye danga koo topp ngir mu eggali la ci yàlla, loolu toujours nañ ciy bàyyi xel. kon kooku lu mat a bàyyi xel la. ak tariixa boo mën di bokk nag ak koo mën di gëm, loolu lañ la sant ci moom. bu loola amul rek, su boobaa mën ngaa jël yoon boo xam ne dana la dugal ci bokkaale. moo waral yenn wax yu rëy yi ngay dégg. dañ ciy gis ñoo xam ne sax nee nañ tariixa sàngam lañ bokk, waaye duñ julli,
faale wuñ julli, wala bokk buñ koy def nu leen neex lañ koy def. sax damay julli waaye sëriñ bi moo tax may julli. waaw gis naa koo xam ne nee na moom sëriñam moo tax muy julli, day julli ngir sant sëriñam. xam nga kooku julleem nga amu ci dara. li tax nag ñu gën a insister ci thème bi, dafa am ku ma woo fan yi passé ne ma man daal dama bëgg a bàyyi tarixa benn yoon rek, ndax li may dégg ci ay bokkaale ak wax yiñ ciy wax, te man dama bëgg a wéetal sama borom. waaw seetal loolu, bu demee ba ay nit ñu xamul sax dem bay sikki sàkk ci liñ nekk, kon affaire bi situation bi dem na ba toll foo xam ne léegi mu jéggi dayo. kon borom xam-xam yi nañ génn nañ ci wax. waaw li ci gën a garaaw nag ay nit ñoo xam ne ay mbooloo ñoo leen topp ñooy génn di wax ay wax yoo xam ne dafa déraper ba mu ëpp. kon ñooñu kenn waru leen déglu. kon nañ xam ne ñiy déglu ak ñi dul déglu, média bi ñi nga xam ne ñooy jotale kàddu yi foo xam ne waru fa egg, foo xam ne war na fa egg, ñu xam ñan la ñuy jox kàddu ak ñan lañ ko dul jox, ñan la ñuy jox importance ak ñoo xam ne waruñ leen koo jox, bañ a topp rek buzz bi. kon kooku lu mat a bàyyi xel la. kon bu ko defee loolu moo nekkoon kon waxtaanu tey bi. lépp lu ci leer kon ci suñ boroom la, lu ci lëndam ci ñun ñi ko doon waxtaane la, suñ gàtt xam-xam ak suñ ñàkk fasaxa. di jaale suñ benn maam bu génn àdduna, suñ benn maam bu baaxoon Alxaaji Aliyun Saaxo mu génn àdduna ci semaine bi. ñu di ko jaal, di ko ñaanal yàlla, muy ku bëggoon diine, ku bëggoon lu baax, yàlla yërëm ko, yàlla xare ko aljanna. di ko jaale tamit njabootam nga xam ne dañuy béggi émission bi bu baax. Ibrahima Sakho ñu ngi ko koy jaal, di ko jaal Ousmane Sakho nga xam ne day topp émission yi bu baax a baax, saa buñ toogee dañuy fàttali lu bari. di ko jaal lu bari. di ko jaar tamit suñu tonton Ahmed dañuy topp, ak mboolem ñi nga xam ne njabootam lañ, ñëpp ñu ngi leen koy jaal. suñu yaay Aji Sakho ak suñuy frères yi nga xam ne ay sët lañ ci moom, di leen ko jaal ñoom ñëpp incha allah. kon lii moo nekkoon waxtaan bi, di gërëm di sant mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp di béggee waxtaan yi. in uridu illa al islaha mastataat wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.